xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañu koy tàmbalee ci ab wuyub téléphone bu am ci diggante Cheikh Yérim Seck ak Khalifa Ababacar Sall. Khalifa Sall daan nay wax téléphone ak Cheikh Yérim Seck ginnaaw bi Cheikh Yérim Seck daan defee ay révélation ci Maïmouna Ndour Faye di xam ne ni Khalifa Ababacar Sall mi ngi déggante bu baax ak ñi nga xam ne ñoo yor réew mi te loolu yépp mi ngi koy jaarale ci di cofaan loolu ca 7TV la ko daal di waxee ci ginnaaw ba nag daal loolu yi ki nga xam ne moo di leader bu taxaw Sénégal jàpp na ni ab déclaration la boo xam ne du dëgg waaye li ñu jëlee ci Les Échos muy xam ne ni ñoom ñaar ñi daan na ñuy wax téléphone ci boobu la mbir ginnaaw ba nag li nga xam ne wax nañ ko ca téléphone ba leeraluñ ko waaye daal ñi ngi préciser nag ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Yérim Seck Khalifa Ababacar Sall jéemoon na koo jot ba sonn mënu ko jot ginnaaw ba ci la ko Cheikh Yérim Seck daal di rappelé daal di wax ak moom téléphone nee na loolu yi kon moo daal di dox ñoom ñaar ci seen diggante ginnaaw bi nga xam ne ni Cheikh Yérim Seck daal day def ay révélation xam ne ni ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall dafa rek nekk koo xam ni mi ngi déggante ak waa Pastef premier ministre Ousmane Sonko di diriger équipe bu 25 ministres yi nga xam ne ñoom ñoo war a doxal programme bu projet de l'état bi ci ab contexte boo xam ne nag dañoo jëm ci wàllum redressement économique ak di jëm sax ci wàllum concrétisation de la vision 2050 mu nekk nag ab remaniement bu njëkk boo xam ni président Bassirou Diomaye Faye daan na koy def loolu yi mu daal di nekk nag lu yees tàq ci comme nag ab figure ki nga xam ni moo di Cheikh Niang nekk ku yees tàq kon ci gouvernement bi waaye Mouhamed Bamba Cissé nekk ku yees ku ñu doog a dugal ci gouvernement bi ak Amadou Ba ak Déthié Fall ñeent ñooñee kon ñoo nekk ñu yees ñu ñuy dugal ci gouvernement bi ñenn ci ay poids lourds yu nekkoon ci gouvernement bi ñoom ñi daan nañ ci quitté liste bi nag daan nañ nekk liste boo xam ni Ousmane Diagne ci la bokk Jean Baptiste Tine ci la bokk Mountaga Diawo ci la bokk ñooñu kon daan nañ leen di génne ci gouvernement bi li ñuy wax rupture abusive des contrats appel alerte sur une menace grave pour la presse appel daan day woote ci am menace bu garaaw bu mu jàpp ne nag dafa nar a dal ci kaw presse bi association des éditeurs et professionnels de la presse ñu koy wax appel moom bi daan day dénoncer ab vigueur de la résiliation unilatérale des partenariats entre certaines entités publiques et des organes de presse privés bokk na ci nag li nga xam ni moo dox ci diggante LONASE ak groupe Futurs Médias moom bii daan day jàpp nag pratique la yoo xam ni dafay fragiliser li nga xam ni nag moo di stabilité économique bu yenn këru entreprise yi waaye nag moom mii loolu jàpp nañ dafay menacer bu baax a baax comportement yi nga xam ko dafay compromettre li nga xam ne nag moom mooy les pluralités de l'information pilier essentiel de la démocratie ba tax moom bii kon ci situation boobu ñu ngi wane seen jàppale ci li nga xam ne ñoo di GFM waaye tamit di leen wax ni dañu topp mbir yi ba ci wàllum yoon. Nomination de Yassine Fall à la justice loolu yi nag daal di dox ci diggante espoir ak sax li ñuy wax enquête et appel à vérité Yassine Fall nekkoon ministre des affaires étrangères daan dañ koy nommé ministre de la justice ak garde des sceaux ci li nga xam ne nag moo di gouvernement bu yees bi ñu daal di koy dévoilé samedi 6 septembre bu nekk am nomination boo xam ni loolu yi nag daal daan nay nekk mbir boo xam ni ginnaaw bi ñuy soxlawee ay enquête ci violation yi nga xam ne amoon na ci 2021 2024 bu nekk nag ab jugé boo xam ne madame Fall mii daan na ci waxoon publiquement daal di exprimé woon ci li nga xam ne moo di boobu la mbir Alioune Tine bu fondateur Afrikajom Center moom bii mi ngi koy fàttali propos yi mu yëkkati woon ak engagement yi mu jëloon di ko wax nag daal loolu yi dañu ci jàpp enquête bu indépendant ngir nag ñoo di mën a situer les responsabilités ci boobu la mbir ba tey Seydi Gassama nekk directeur exécutif Amnesty International bu Sénégal daan day wax autorités yi nag daal ci lu jëm ci mbirum justice daan day nekk nag mbir moo xam ni dañoo war a xool bu baax plainte yi nga xam ne déposé nañ ko par victime yooyu neen nag daal ab enquête bu indépendant moo war a nekk nag loo xam ni dafay moom la ñu war a am ngir daal di leeral mbir yooyu Ousmane Sonko amal na ab visite officielle ca Émirats arabes unis le premier ministre Ousmane Sonko daan nay quitté Dakar dimanche bi ngir ab visite officielle boobu amal ca Émirats arabes unis loolu nag daal ca Abu Dhabi nga xam ne mooy capitale ba fa lañ ko dalalee ki ko dalal di Cheikh Chamboud Al Nahyan nekk ministre Émirats chargé des affaires africaines à l'ambassadeur des eaux à Dakar Cheikh Hamadan Al Nabi moom bi tamit ma nga fa woon ak ay autorités locales yu bëree bëri moom Ousmane Sonko ànd ak ab délégation bu mag déplacement boobee nag war na faa des ba le 12 septembre 2025 bu nekk ab visite boo xam ne nag ci ab cadre de renforcement des relations bilatérales la diggante Dakar ak Abu Dhabi bu nekk ab agenda boo xam ne war na faa dajeek ay kilifa yu mag a mag war fa amal ay waxtaan yu am solo Sonko daan nay visionné culture artisanat ak tourisme mu nekk nag ab pari boo xam ni pari complémentaire la premier ministre Ousmane Sonko daan nay justifier création de ministère unique regroupant culture artisanat et tourisme
loolu nag daal mu daan jàpp nag mbir la yoo xam ne dañu moytalante ñoom secteur yooyu portefeuille boobee bi ko dénk Amadou Ba moom mii nekk ab cadre ci parti Pastef gouvernement bu yees bi samedi daal dañ koy fësal ci loolu nag daal culture ak li nga xam ne moo di artisanat daal dañ leen di boole ak ginnaaw bi ñu leen boole ba pare nag loolu kon Ousmane Sonko daan nay wax ne stratégie boobu mu daan def nag ab organisation la boo xam ne daf koo jaarale ci ginnaaw bi nga xamee ni culture daan nañ bokk ci am industrie créative citant Léopold Sédar Senghor daan wax nag daal culture au début et à la fin de tout développement souligné ko son approchement avec l'artisanat et le tourisme vise à renforcer les synergies entre ces acteurs et à stimuler leur contribution au développement national. Camp pénal ab détenu moo fa daal di rëccee mardi bi ñu weesu ab détenu boo xam nag daal di rëccee ca prison bu Camp pénal Liberté 6 moom bi ba nga daal di rëccee ba 20h jotee ñaar fukki waxtu daal di jaar ci toiture bu quartier de haute sécurité ba loolu yi nag daal di ko waral ginnaaw bi nga xamee ni moom bi daal nay daw li tax nag mu daal di daw wala sax ci la mu jaaree daal di daw bokk na ci ab transfert boo xam ni ab transfert prisonnier boo xam ni mu nga jógee woon ci Rebeuss ci ginnaaw ba nag courant daal di coupé woon ci loolu yi la jaaree daal di rëcc prisonnier bi nag daal di wuyu ci turu M Ndiaye moom bii journal daal di xam ne ni jàppoon nañ ko depuis 2023 tëj ko ñeenti ati kaso ngir nag càcc goo xam ne daf koo defoon ànd ko leneen ci source moom yi ba tey ñi nga xam ne ni cavale bi nag yàggul moom M Ndiaye bi ndax dañ koy teg loxo ginnaaw ba nga xamee ni ñu ko jàppee ca camp Sékou Mbalo ngir fa nga xam ne nag soriwul benn yoon fi mu rëccee daal nañu ci jàpp enquête nag ngir xam mbir mi lan moo ko waral. Pape Malick Diawo ab adolescent bu ay atam toll ci fukk ak juróom-ñett moom mi la ñu daal di faat ci guddi samedi ca Fass Mbao ci commune de Diamaguène Sicap Mbao ca banlieue bu Dakar loolu yi nag daal ci wax faat du kenn ku dul xaritam di miir amem di amadi moom mii nag daal mi ko daal di jam ab paaka bu 100 francs la ko daal di jam ci ginnaaw ab xeex bu doxoon seen diggante ñoom ñaar ñii di ay xarit nag yàgg lool ñoom ñaar ñii nag daal ab xuloo moo commencé ci seen diggante daal di dégénéré bu waakaate bi sax daal di wax ni ab version bu divergent daal na ci am ci mbir moomee li tax mu daal di koy rey ñenn ñi daal nañuy wax nag daal mbir mu xew seen diggante la ci ab somme bu toll ci 1500 francs CFA ñenn ñi daal di xam ne loolu lii daal di xam ne ni kon 1500 francs moo dox seen diggante ñenn ñi nag daal di xam ne daal xaritam boobee dafa bëggoon a venger ci beneen mbir boo xam nag moom mi moo leen jote woon waaye daal lu ci mën di xew ba tax ba tey moom mi faat ba kanam ginnaaw bi nga xamee ne mbir mi daan day xew njëkk nañoo xew ñu daan leen di àtte ñoom voisins yi ginnaaw ba nag ñaareelu yoon ci lañ daal di jàppante waate amadi mi daal di faat ba kanam ci ab paaka bu 100 francs kon moom mi daan nañ génn àdduna ginnaaw ba nag waaye takk deri daan nañ teg loxo ki nga xam ne moo def ji ju ni mel daal di koy yóbbu nag ci kon ci nga xam ni moo di yoon daal koy téye di wéyal seen enquête kon moom bii nag su moytuwul mën naa yàgg lool ci kaso bi ñetti nit ñoo génn àdduna ci tali bi ñaari nit jële ci ay gaañu-gaañu yu métti lool ci ab accident bu dox ci diggante ab war gaynde ak ab convoi charrette ca Kébémer lundi 8 septembre la mbir moomee daal di xew nekk ab accident boo xam ni mi ngi xew bi 7 heures jotee ci route de Touba Kébémer maanaam loolu yi kon daal di xew ca village bi ñuy wax Gàdd Fall nekk nag ay kilomètres ci Kébémer ab Citroën C5 bu jógee woon Touba moom mii mu daan daje ak ab charrette boo xam ne dana transporter ay nit yu bare bari choc ba nag daan day coûter dundu ñetti doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan ñaari nit di la ci ay gaañu gaañu yu métti métti